بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الكريم سيدنا ومولانا محمد المكن وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. نديل سوات جسون درسو تاي مسالك الجنان بشيخنا شيخ أحمد القديم رضي الله تعالى عنه مديشي جانجل تصوف. نيجي ونجينتي باب الاول في الخلق با اكسي وون نانتي فيغا خامني سي لاي واخه مينديه فيغا خامني مانا نيك ام نياك سا ديغنتك سا بوروم با اكسي وون نانتي نيت ني ميغا خامني مانا نيو نيك اب سيب نياك سا ديغنتك سا بوروم ني غي جيفلانتي اك نيوم با فوخ لا يامون ني نيت ني داغ لين خول نياري بت داغ لين خول بتو شريعه ko jadd yon nga wolbeut ko tegat ko ci yon wa waye nga len xol batut haqiqa ci ko xamne dafa jadd sa aq wa def lo lum la wurtu def ta solo ci sa aq do nga le del ci wat yow dom adama nga jeggal ko xole ko batut haqiqa japp na sun borom moy def waye nit ñi defuñu muradi wayna wa minhu bok na ci mbinde afan yoy nga xamne bok na ci ñi nga wara tamale al hamal motax wa minhu fastami' hikayati al amal لا تعتمد عليه حيثما حصل من هو منه بوكنا جي ميندي ديغا خن مانا نيك ام نياك سا ديغنتك سا بروم فاستامينا nga degi hikayati samam netal al amal jef ji nga jef kon la ta'tamid bul sukandiko ali ci jef ji haythuma hasal ak lu man di xew mune bokna ci mbinde fi nga xane manna nek am nyak sa digantek sa borom moy jef ji ngay jef ah manna nek am nyak sa digantek sa borom jef ji nan lay nek am nyak sa digantek sa borom moy da ngay jef ba nopi sukandiko ci jef ja da ngay jef ba nopi sukandiko ci jef ja japp ne yow mi ku bax nga yow mi ku yiw nga yow mi ku sel nga ndax sa jef yow dal ku bax nga ku yewé nga lutax wor nga wér koor bam jeex ku bax nga ku yewé nga ku sel nga way julli nga julli juroom bam jeex ah ndax lolu bo ci sukandiko rek man nga woru lutax moy jef gi nga jef ba nopi xamoo baxam sun borom la nga nakom nit yow wor gi nga wor ba nopi wor wi jeexna yow xamoo sun borom nang na ko mbet julli gi nga julli ba nopi xamoo ba xam sun borom nang na ko mbet legi bo xamul ba xam nang nañ ko mbet nga wol beti ko sukkandiko ci sa jef ji jappale jef gi nga jef dana la meena la yob aljana ah mune lolu ak woru la mom dal bo jefe rek na nga jef ngir na sun borom tabaraka taala mo la digal ne la jefal bi nga jefe ba nopi nak ah nga ne ah man kat xamna niñ mako sante defu mako non ndax man nanu ko gëna bax ta dama ko def ci gattal motax mo ne la tadlu ban bul sakku ali ci jefra ajran ben pay wa sawab wala ben yol li kasrat al ilal ngir bari ay rag moy ay rek rek fi ci jef jef fi hisab ci ragla ba ëlëk ah moy bo jefe ba noppi yow dal sun borom sant na la jaamuma jaamu nga ko waw bul ne nak force la buma jaamu sun borom dama ci wara fay nak ah nak sun borom man nga jaamu ba noppi nga ag mu tarar ko li wax tarar julli nga ba noppi nga ag talal loxo sun borom ne ko sama julli fay mako sun borom ne kay ñu set ko julli ndax ma taxon nga diko julli ba dugulo ci ngissal ndax ne malako sante deug def nga ko wala dang ko def ci sa gattañ lo rek ndax bi ng ko defé ma noppi yego sa bop hein ak yenen ak yenen yu dem non moy tarar yoyu nga xamne mi ngi dugg ci biir jëf ji motax wa annahu ak naka jëf ji laysa laka deet mulay ñeel walaw kan ak donte nek naka seren di bari fala yaghruruka bum la war kaydu zil ghururi pexem borom wor ga mune te jëf ji kat lum bari yow momoko masalan buñ jël won koor gi nga wor ba dok ba wor ba wéru jeex nga japp ne yow jambar nga ya wor legi nañ xon wër gi la sun borom jox nak bu téggé won wër gi ndax da nga mëna wor xewal gëla sun borom xewal nga juddu nek ab julit te mon nga am manon na la fek manon na la def nga juddo ci bir tuba bi ci juddo ci digënte ñaar yi yéfer magga ci ndax xewal gogu ndax lool man nga ko defal sa bop wa sun borom mi la fexé nga juddo ci bir julit mu xirtal la ci julit hmm kon lool bu dindi won ci jëf ji lool ndax dañ ci am dara wa légui carton gim la may nak wa wër gim la may nak xel mim la may nak sagosim la may nak légui nak bo noppé nak ndax loolu bo ci génné jëf ji dang ci déssé dara kon sun borom tabaraka taala mo ki mom jëf ji wa yow ji momoko ah bi nga nekk julit tam nekk ben nga sa morom mom julit
nga sun borom xirta la ci nga jaamu yalla mom mu saggan saytane man ko ba jaamu wut yalla kon yow jef ju du sax jambar waaw kon dal wo kon nga nek mu fahandi aji werele la ho ñeel jef ji bi siddiq ci deug waaw mu jef ji dal nang ko werele moy deug rek waaw li la sun borom sante dal nek ci rek waxul na nga wax isa doxal te ndegam tabbi nga dara haqqin sa tolub liggey ne ma sha rabbi lu sop sun borom kanu mu nek la hawla det pexe wala quwwata det katan illa bil ilahi ndar ya lasil ula kay borom kawel mu ne mon dal yow dal na nga jaar ci yoon rek liñ la sante def ko rek bo tambale jaamu yalla ne li da sop sun borom rek man de ewuma ci mel pexe ewuma ci genn katan bu sañon sun bu sobon sun borom ma mel nanen man dal dañ ma sante na def rek sentuma ci dara dañ ma sante na def rek sentuma ci dara mune bo duggé sa tolub liggéey bo duggé sa tolub jëf na nga wax loolu mune tatimmatun li ak mot li la batay ci benn buntu bi la mune waxale waxna qutbu diru qutbu diina be saykhuna sun serigne al alam kay alam ibnu ata illahi tamo ibnu ata illahi waxon nañ ko ay jaar jaaram moy kan mo liggéey téré biñu wax matnul hikam motam ibnu ata illahi waxna fi ra'sil hikam ci bop téréem bañu tudde matnul hikam ñu diko tudde hikam ata hikamul ata'iyya neena wamin alamati i'timadin bokku na ci mandar gum sukkandiku bi nga xamali ci sa jëf ndax dara waxon legi bul sukkandiku ci sa jëf ibnu ata ilahi neen li bokku na ci li tek na yow mi da nga sukkandiku ci sa jëf naqsu raja'in moy wagniku yaakar 'inda wujdani zalalin fa amuk tarkhis gas li tek na yow mi da nga sukkandiku ci sa jëf moy bu tarkhis amé rek do am yaakar masalan yow da nga da nek ko xamna ku jambaare nga won ci sa walu jaamu yalla waye nak tay nga am tarxis ba na nga da jaamo yalla jaamo woni yalla nga ne ah kon kat man kat yaqulena ndax jaamu mo yalla tay yu dem non mu ne kon lol bu da ngay tektal ne kon bobu nga sukkandiku ci sa jef ndax da nga japp ne jaamu gi ngay jaamu man na la taxa texe ah jaamu gi ngay jaamu da nga japp ne man na la sobe ala mo la yob aljana wala mo lay musal ci sawara ah kon yow kay jaamu gi na nga ne da nga japp ne da ngay jaamu rek ngir ne ab jaam la sun borom moma digal ne ma jaamul buma digalon te diguma ci aljana itam dama wara jëf buma téré won te regaluma ci sawara itam dama wara bayyi lim ma téré lool la ab jaam di war def ab jaam dafa wara jëf liko yalla sun borom tabaraku taala digal waye donte diguko ci aljana itam na jëf ngir digal li rek lool moy jaam ba waye jaam bi nga xamne mom day jaamu yalla ngir na sun borom tabaraku taala moko dig aljana wa koku bu ñewon sun borom nekkat neewna ko nekkat legi aljana ak sawara amatut manam sawara amutut ifasena sawara legi aljana mo fi am wala ifasena aljana wala ifasena sawara legi dal yay xol bu la nexe jef bu la nexe baye legi dal digal na la legi jam bob ndax bu bo wa kan da ngay jef wala do jef bu fekenteene bu wa da nga jef ngir limi nek digalul sun borom donte digalul la ci aljana kon ab jam bu sel ak jam la waye nak bu fekenteene yow aljana tax ngay jef ngir beug aljana tax ngay jef wala ngir ragal sawara tax ngay baye kon da yow do jam bi nga xamne bu sel ak jam wa inna faylaina bok na ci li tektal ni nit ki dafa sukkandiku ci jëfam moy bu fekke lam da jaamo yalla manki na rek mu da di japp ne mom alkuna yakuna mu ne lol da fay tektal ne nit ki dafa sukkandiku ci jëf seigne touba na khultu wax na ne man bok na ci itam waminhu bok na ci li tektal nit ki dafa sukkandiku ci jëfam moy aljasmu mu dogu bin na jaati ci mucc li sof di ngir deddu gim deddu aduna wala wara ak sam gim sam watahati ak top gim top yalla seigne touba ne rabbilahu ne bok na ci li tektale nit ki dafa sukkandiku ci jëfam moy nit ki dogone mom ke dana mucc ngir ne mom deduna aduna li yalla baye ay lepp bayinako te limi def lepp limi santane lepp man ci def kam katana waw ci tank waw lolou bu fekenteene nit ki dafa dogone mom mi ke dafa mucc faw ñu ne ko lutax muna man kan ma ci ndigal yalla yi te bayina tere yi ñu ne ko lolou da nga tax nga sukkandiku ne da nga mucc muna waw ñu ne ko kon yow da nga sukkandiku seigne bi ne kon yow da nga sukkandiku ci sa jëf ndax da nga japp ne jëf ji nga jëf mo lay mëna sofé mo tax nga japp ne ginaaw yang koy def rek sofé nga mune fa hay suma yajri sa bu dawé fum fi man di dawé qada'u rabbi dogalu sun borom famil na nga jeng lu ho ñeel dogalu du borom ba do na turabil qalbi ci lul baj baj xol yo xadim ne lepp lo xana sun borom tabaraku taala dogal nako fu dogal ba mëna jëm rek na sa xol nangu lola and ak dogal ba te lu do ci am ben jafé jafé xol fu sun borom dogal xecc jengal jëm fofu rek tosu xol fofol du ci nakari do ci am baj baj xol mo lay nopal ndax sun borom tabaraka taala bu dogale dara to so xol neexu ca ando ca do meuno ca dara
te lut da ko tegg bu sun borom do nga moy xew lilay noppal yow julit bi moy nga nangu ta dogal nga nangu ta womatu waaw nga nangu ta womatu ndax bu fekenteene bagn nga lola mëno teggi dogal ba lulu dafa sopp sun borom te mëno ci dara kon nga am ci naqor xol motam ne la tay asan bul nagu nak inda wujudi zalal fa amuk tarkhis ga yow da nga da jaamu yalla bu wéré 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 tay ni nga da jaamu kat tay amna tarkhis jaamu wo babok rek ci li nga def nga ak moy yalla muna bul nagu ci yermane yalla sun borom tabaaraku ta'ala jogol rek gor gor luwat waaw jogol rek gor gor luwat aw ta amana wala ngay wolu inda ziyaril amal fa doliku jef je wala yow sax nga ne man ka sama jaamo yalla yok nako wala man ke li yalla sun borom tabaaraku ta'ala def man ci digele limit lim ci digele man ci def sama kam katan ba tax nga wolu ne yow me kan muccu nga dedet muna bul def lol bul nago ngir ne sax jaamu yalla dafa matewut ba bok dafa am ay manki manki waye nak bul wolu ngir ne sax jaamu yalla yok nga ko wala ngir ne sax jaamu yalla samonta nga mom dedet bul def lol kon loy def muna fal jamhu bolé bayna khawfi digeunte ragal wa raja ak yaakar khayru sajaya ka moy ngeen ji sey jukko bilam tiraci lu werant kon jam bi dafa wara boole al khawfu ak ar rajau al khawfu moy mu tit na man kat liñ ma sant sun borom tabaaraku ta'ala sant defumako kon duma mucc eulek rajau moy mu japp ne ah lima sun borom tabaaraku ta'ala sant kat maangi ci kon de dana mucc eulek su ko defé bu boole ñaar di naawé ñaari laaf yo ndax bu fekkene dafa naawé mel laaf moy al khawfu da fay nagu ci yermane sun borom tabaaraku ta'ala ta sun borom neena la tay asu min rahmatillah bu fekente ne dafa nagé dafa naawé banen laaf bi moy ar rajaa'u kon boba da fay wolu pexam yalla ta sun borom neena la ta'munu makair wala ya'munu makra allah illa al qawmul khasirun kon da nga wara boole ñaar naawé ñaar laaf lele nga tiit lele nga ragal nga yaakar lele nga tiit japp na do mucc lele nga yaakar ne dana mucc danko lolou nga wara dox mune tatimmatun li ak matulilah batay ci ben buntu bi la mune waxale waxna qutbuddin qutbud diina be shaykhuna sun serigne al alam kay alam ibnu ata'illah tamo ibnu ata'illah waxon nagn ko ay jaar jaaram moy kan mo ligey ter biñu wax matnul hikam motam ibnu ata'illah waxna fi rasil hikam ci bop terem bañu tudde matnul hikam ñu diko tudde hikam hikamul ata'iyah neena wamin alamati i'timadin bokna ci mandargum sukkandiku bi la xamale ci sa jëf ndax dama waxon legi bul sukkandiku ci sa jëf ibnu ata'illah neen li bokna ci li tekk na yow mi da nga sukkandiku ci sa jëf naqsu raja'in moy wagniku yaakar inda wujdan zalalin fa amuk tarkhis gas li tekk na yow mi da nga sukkandiku ci sa jëf moy bu tarkhis amé rek do am yaakar masalan yow da nga da nek ko xana ku jambaare nga won ci sa walu jaamu yalla waye nak tay nga am tarkhis ba na nga da jamo yalla jamo woni yalla nga ne ah kon kep man kat yakulena ndax jamu mo yalla tay yu dem non mu ne kon lol bu da ngay tektal ne kon bobu nga sukkandiku ci sa jef ndax da nga japp ne jamu gi ngay jamu man na la taxa pexe ah jamu gi ngay jamu da nga japp ne man na la sobe ele mo lay yob aljana wala mo lay musal ci sawara ah kon yow kay jamu gi da nga japp ne da ngay jamu rek ngir ne ab jam la sun borom moma digal ne ma jamul buma digalon te diguma ci aljana itam dama wara jef buma tere won te regaluma ci sawara itam dama wara bayyi lim ma tere lolou la ab jam di wara jef ab jam dafa wara jef liko yalla sun borom tabaraku taala digal waye donte diguko ci aljana itam na jox ngir digal li rek lolou moy jam ba waye jam bi nga xane mom day jam yalla ngir na sun borom tabaraku taala moko dig aljana wa koku bu ñewon sun borom nekat neewon ko nekat legi aljana ak sawara amatu manam sawara amutut ifasena sawara legi aljana mo fi am wala ifasena aljana wala ifasena sawara legi dal yay xol bu la nexe jef bu la nexe bay legi dal digal na la legi jam bob ndax bu bo wa kan da ngay jef wala do jef bu fekenteene bu wa da nga jef ngir limi nek digalu sun borom donte digalu la ci aljana kon ab jam bu sel ak jam waye nak bu fekenteene yow aljana tax ngay jef ngir beug aljana tax ngay jef wala ngir ragal sawara tax ngay bay kon da yow do jam bi nga xamne bu sel ak jam wara ina fa ilaena bok na ci li tektal ni nit ki dafa sukkandiku ci jefam moy bu fekke lam da jamo yalla manki na rek mu da di japp ne mom alkuna yakuna mu ne lol da fay tektal ne nit ki dafa sukkandiku ci jef seigne touba na khultu wax na ne man bok na ci itam waminhu bok na ci li tektal nit ki dafa sukkandiku ci jefam moy aljasmu mu dogu
benna jaar ci mucc li sox di ngir deug gi mu dudd aduna wala waray ak sam gi mu sam wataahat ak top gi mu top yalla seigne touba ne rabbilahu na ne bok na ci li tektale nit ki dafa sukkandiku ci jëfam moy nit ki dogone mom ko dana mucc ngir ne mom deuduna aduna li yalla baye ay lepp bayinako te limi def lepp limi santane lepp man ci def kam katana waaw ci tank waaw lolou bu fekente ne nit ki dafa dogone mom mi kat dafay mucc faw ñu nako lutax muna man kan ma ci ndigeeli yalla yi te bayina tere yi ñu nako lolou da nga tax nga sukkandiku ne da nga mucc muna waaw ñu nako kon yow da nga sukkandiku seigne bi ne kon yow da nga sukkandiku ci sa jëf ndax da nga japp ne jëf ji nga jëf mo lay mëna sofé motax nga japp ne ginaaw yang koy def rek sofé nga munafa hay suma yajri sa bu dawe fum fi man di dawe qada'ur rabbi dogal sun borom famil na nga jengal ho ñeel dogal du borom ba doona bi tirabil qalbi ci lul baj baj xol yo xadim ne lepp lo xana sun borom tabaaraku ta'ala dogal nako fu dogal ba meuna jëm rek na sa xol nongu lola and ak dogal ba te lul do ci am ben jafé jafé xol fu sun borom dogal xecc jengal jëm fofu rek to sun xol sa xol du ci nakari do ci am baj baj xol mo lay nopal ndax sun borom tabaaraku ta'ala bu dogale dara ta so xol neexu ca ando ca do meuno ca dara te lut da ko teggi bu sun borom dogal nga moy xew li lay noppal yow julit bi moy nga nangu ta dogal nga nangu ta womatu waaw nga nangu ta womatu ndax bu fekenteene bañ nga lola meuno teggi dogal ba lul dafa sopp sun borom te meuno ca dara kon nga am ca nakkor xol modam ne la tay asan bul nagu nak inda wujudi zalali fa amuk tarkhis ga yow da nga da jaamu yalla bu wéré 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 wér tay ni nga da jaamu kat tay amna tarkhis jaamu wo babok rek ci li nga def nga ak moy yalla mune bul nagu ci yermane yalla sun borom tabaaraku ta'ala jogol rek gor gor luwat waaw jogol rek gor gor luwat aw ta amana wala ngay wolu inda ziyaril amali fa doliku gis je wala yow sax nga ne man ka sama jaamu yalla yokunako wala man kat li yalla sun borom tabaaraku ta'ala def man ci digele limi lim ci digele man ci def sama kam carton ba tax nga wolu ne yow mi kat muccu nga dedet mune bul def lol bul nago ngir ne sa jaamu yalla dafa matewut babok dafa am ay manki manki waye nak bul wolu ngir ne sa jaamu yalla yok nga ko wala ngir ne sa jaamu yalla samonta nga mom dedet bul def lol kon loy def mune fal jamhu bolé bayna khawfi digeunte ragal war raja ak yaakar khayru sajaya ka moy ngeen ji sey jukko bilam tara ci lu yarant kon jambi dafa wara boole al khawfu ak ar rajaa'u al khawfu moy mu tit na man kat liñ ma sante sun borom tabaaraku ta'ala sante defumako kon duma mucc ëlëk rajaa'u moy mu japp ne ah lima sun borom tabaaraku ta'ala sante kat maangi ci kon de dana mucc ëlëk su ko defé bu boole di naawé ñaari laaf yoy ndax bu fekkene dafa naawé mel laaf moy al khawfu da fay nagu ci yermane sun borom tabaaraku ta'ala ta sun borom neena la tay asu min rahmatillah bu fekente ne dafa nagé dafa nawé benen laf bi moy ar-raja'u kon boba da fay wolu pexam yalla ta sun borom neena la ta'munu makar wala ya'munu makra allah illa al-qawmul khasirun kon da nga wara bolé ñaar nawé ñaar laf lélé nga tiit lélé nga ragal nga yaakar lélé nga tiit japp na do mucc lélé nga yaakar ne dana mucc dank lolou nga wara dox mané la ken way rujhana raja'in lengal yaakar eppal dole yaakar yendebu defna sop ko hindum fa ñom idal mamat ndegam fatiya yaqrabu dana jégué mune way nak jambi bu démé ba nga xamantene mi ngi waja fatu kon boba ragal ga def ko wara bayyi su ko defé eppal dole yaakar yermane sun borom tabaaraku ta'ala is ngir akhbaro net leñu bi annahu nako sun borom hinda dhanu li abidihi nek na fa njorti jamam min khairin ci aw yow aw sarin wala aw ay yebinu bo xamne dana bir ndax kat sun borom tabaaraku ta'ala mi ngi ci li jambi njorti ci mom rek comme niko hadithul bukhari netle ne anna inda dhanni abdi ma ngi ci li sama jam njorti ci man bu fekente ne da njorti ci man ne dama koy mbugal bu faati wala lolou bu dikke day fek ci man mbugal bu fekente da njorti ci man aw yow bu dikke day fek ci man aw yow su ko defé nit ki dafa wara yaakar ndax yannabi sallallahu alayhi wasallam ci hadith bo xamna hadith abi hurayra mune julit bi bo xamone la fa nek ci yalla ci mbugal li yalla yor ci mbugal yor ko ci ay ak raglu kon bu wa du xemem aljana muk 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 ngir da fay tit ci mbugal mom aj mom julit bi waye nak yefal bi bo xamone la nek fa yalla ci xéti yermane du nagu muk ci aljana sun borom tabaaraku ta'ala kon julit bi dafa wara nawe ñaar la
wa kon nit ki li sun borom tabaaraku ta'ala lim yaakar ci sun borom rek bu dikke mom lay fekk fofa wa rubbata'atin baran ak top yalla adat xeccina moy joxna mutihan ki top yalla ila al ihjabi jëm ci nawjef doona irtiyab ci lutu sik saka fa sar mu mujji halikan di alko bi adl al bari ci manuk yalla mi nga xane moy aji bind li hojbi ngir naw gem naw bopam bi adam intibahi ci ñaka yew mune ndax kat nit ki man na top yalla ak top yalla man na yobene rek alkane mene ko wa lol naka lay dem ak top yalla du yobene nit ki alkane mune waaw ni mi yobene nit ki alkane mom top yalla moy nit ki da fay jaamu yalla sun borom tabaaraku ta'ala ba nopi jaamu gogu mu jaamu yalla nak mu yobbe ko mu yek bopam naw bopam yek bopam naw bopam te nit ki sa bu yegge bopam naw bopam rek do daf koy yobbe ak alkane lol mo yakol iblis yek bopam moko yobbe reey bo yegge sa bop ne ma def nangam ma mel nangam ma tol nangam ma def nangam rek kon bo wa lam la yobbe reey te bu la yobbe reey wal iyad billah motax nit ki man na top yalla gogu mu top yalla ju yobbe ko alkane ñu ne ko non naka lay demé mo ne day top yalla bo nopi wëlbeeti ko naw bopam yek bopam su ko defé day daal di mujj alko ci manuk sun borom tabaaraku ta'ala ndax do koy baye ak bopam waye nak waro ba isyanen barana ak top ada nga xana xeccina moy joxna mutihan aji top yalla ila idaba jëmey ko ci delu ci sun borom tabaaraku ta'ala fa hawa mulaq al ijaba ak nangu moy ak wuyu hatta yasira bu mujj adara jaman mustaqiman di jup bi fadlihi ci ngeenel sun borom subhanahu wa ta'ala sallam nga hakima di aji xereñ mune barana nit yitam moy yalla waye moy yalla gogui jural ko ak njub ñu nako wa non naka lay demé mune waw nit ki day moy yalla ba moy yalla ba nopi nak fit wi du dalati xel mepp da fay nek ci moy yalla gogé mu moyen yalla mu nek ci njaqare titange mujju dal mune ah man dal na tuub delu wat ci sun borom tabaaraku ta'ala fu xel mi nek ci moy yalla gi rek mune na tuub daw delu wat ci sun borom tabaaraku ta'ala bimu tuube delu ci sun borom nak lolu daf koy jural delu wat ci sun borom jéggal ko mu dal di mujju jaar ci yoon wa dal di nek ku jup motax mune fi'latuhu jëf sun borom daqiqatan lu sewa sewla laysa yara desul gis kayfiyatan aw melalaha ñel ko allazi ka xana tadabbara satan mune ci sun borom tabaaraku ta'ala ni mi soppandiko ci jëf yi dafa sew lol dafa sew ruuj wa dafa sew dafa xereñ ndax ak top yalla man na ci jaare nit ki man na ci ya jaare yaqule waye ak mo yalla nit ki man na ci jaare bax motax mo ne yuli ji dana dugal fi layli ci bakar naharuho njegalam kama yuli ji niki muy dugale fi nahari ci top yalla laylan ak naw jef aslama go xana yaqna jef ja yuli ji fi layli dana dugal ci top yalla dana dugal ci moy yalla yuli ji dana dugal fi layli ci moy yalla wala ci bakar naharu ho njegalam wala nga ne yuli ji dana dugal fi layli ci bakar bu ñuul kukku ba melne guddi naharu ho njegalam gu wex tal leer nañ ni ba melne beccet waye kama yuli ji naka muy dugale fi nahari ci top yalla gu leer nañ ni ba melne beccet mu dugal ci layla naw guddi gu ñuul kukku ba melne guddi aslama go xana yaqna jef jef lol dal moy bir motax jeffi sun borom tabaaraku ta'ala dafa ci wax motax mo ne fa haythu ma tuhahidu safo fi wolereentek aljalila yalmi aji mag ci dinihi ci dinen ji nefa na la jamu ah fal tahdhari nga moy tandiko at tabdila nga di wote yalla ak lanen wa ndax alastu bi rabbikum qalu bala ba yalla sun borom tabaaraku ta'ala ne ndax duma seen borom ru yep ma fene aha kay da nga wolereentek sun borom tabaaraku ta'ala na la jamu ah kulere gogo bu ko fecc bu dem difa wéccé yalla ak lanen wala wéccé yalla ak kanen wala ngay jaamu lanen bayi fa yalla ndax is ngir kullu ma lepp lo xane faraqtuhu teqali ko nga ak mom talha da nga dajé ak badalan wot moy luko wouté luko woutu minu ci mom si wa khaliq kan dara aji bind la mulil amal ki nga xane moy lay jox ay molay mengal ay mebet mune ndax lepp lo xamne teqali ko nga ak mom rek man nga am lanen luko gën wa lepp lo tekkali kol man nga am lanen lu ko gën bam dess yalla bo ñaka yalla mom amato dara waye bo amé yalla ñako dara kon fa fajtahida na ngay farlu wal takku na nga nek sas di jaarin di borom ak jajju amma ci la xane am tay wa alayhi ya nga ci fil atwari ci jamono yi mune yow dal na ngay farlu ci jaamu yalla nak di gor gorlu tay fuklu so borom tabaaraku ta'ala tay xol fi ngay tek sa tank
bu dé fu bax la nga gor gorlu tay sant sun borom tabarak wa taala ta cey bañu sukkandiko waye bu dé ab safani tam nga jëm ko téggi bëgg jëma jaar ci yoonu ah ci fi nga xamné mi ngi yang ci li yang ci dox ci ci jamono ak wolbeut ko jamono bok na ci lool mi na rasail ci ay tay tay moy ni ma la waxon moy naw jëf ak ngi stalak yene yi dama non wotul amal wala ngay guddal say mebat yépp nga diko bayyi nan suma amé nangam suma défé nangam wal jami ak di dajalé alal rek muy wéy wal manhi ak di ay do ci joxé dara ma takassul and ak tayel ci jaamu yalla mune yépp nang koy moy tandiko wax fas na ngay watandiko jiwaré ak say cieur hay sax fo man di jublu rek na ngay wat say cieur badi ak loxay ak tank yépp na nga len di sam di len contrôler han kulli ma walif lepp lo xane naha ka terena lako anu ci mu famul yalla min jublu ci ay aja wadum na ngay sax ala nafari aybi nafsika di xol sa aybi bop ndax nit kenn ku nek bu ko aybi bop yitele mu nek ca bala lijeenti aybi bopam dana ko tal bay dem du xol di lijeenti aybi kenen kon sa aybi bop yi nek ci yem ko safara motam mu ne wadum na nga sax ala nafari ci xol aybi nafsika sa aybi bop wadawihi ta nga safara ko waye bay di sa aybi bop dem di lijeenti aybi kenen lolou ak tiagante munu ko wess ndax ñam wo nekul no ca tax rebis dal no ca taxé dal jaaxal na ma moy bakkar bo defut no ca tax rebis ayibi nit baye ko ayibam yow fexé la lijeenti sa ayibi bop dana la wax ca kanam touti nit ki bo beugé xam sa ayib naka nga koy defé ben ngay jaxassok say non wala ngay jaxassok xarit bu mat xarit deug nak noni mom bo jaxassok ñom bo xolok ñom leg ñu wax la sa sik xarit deug bu mat xarit tam bo jaddé dalay wax na jadd nga aramna afsidih man sadaha kalaman sadahaka asadiq kon na ngay xam sa aybu bop ta nga jëm ko safara watup ta ngay tuub li xaw fi rabbika ngir tuub ngir ragal sa borom di tuub ngir ragal sa borom wadum na nga sax ala dis ala diyad ilmin ci doliku xam xam wa amal ak jiss bis bu nek lo xamone rek bis bu nek na nga doliku bind bis bu nek na nga jël bind bu bes ndax bo jangiw ci téré yi tam jangé ci nit ñi bo jangew ci téré xeyna yalla limna li ci téré li ci ëpp xam nga ko ba bok réré wo ci lu bari waye nak nit ñi mom ak aduna mom bis bu nek man nga ci jël bint ci jëflanté gi ngay jëflanté ak ñom ak doxalin aduna waye itam jaamu yalla itam bis bu ne del fasiyene doli ak jaamu yalla loolu mo di jambar bis bu nek nga jema doli ku xam xam waye bis bu nek itam nga jema doli ak jaamu yalla wa limi ci rabbika nga lepp nga def ko ngir jëmmi sa borom faqa rek azza tadna wa jallata mu mag isul murid ndax ab aji nam moy ab talib moy ku nam yalla la yuridu du beug abadan faw ghayra ridha arrahman ndare ngeureumul sun borom tabaraka taala haythuma khasad akfum fi man di jublu ndax ab talib wala ku nam yalla ku jublu yalla du beug ludut ngeureumul sun borom tabaraka taala rek lay sakku ak fum ko man di amé mune fa fi kalani shaykhina nek na ci waxi sunu serign al mukhtar sid mukhtar al mukhtar karikun tan sid al kunti waxon nako ci ginnaw dil anwar kay borom ak leer neena fa talabur rahati sakum noflay fi daril khurur ci keur woru gi moy aduna mi nga japp ne man nga fe nek noplu lol day lam la fa yasiru dana muji faji hatan de gatcha yawmal qiyam bis yawmal qiyam aduna nga nek ci japp ne war nga am sa xewul ba noplu nos dedet aduna du keur noplu kay keur liggey la sa bo jappé ne aduna yaangi ci noplu rek xamane bu ëlëgë yawmal qiyam gatcha la lay jural ëlëk fo toll war nga yanu ba dis gann ci walu jaamu yalla war nga yanu ba dis gann ci walu jaamu yalla waro fe noppul ndax bo noppul rek bu ëlëgë yow ma xamul iyas billah mu jurool la gacc mu ñew ci rew nit ki nak ngir bëgg la yé ci aduna nim la yé motax mo ne wala yaghurraka bum la wor maqalun nasi waxi nit ñi nan hadha al fata cham sile moy nit ki le min akiyasil akiyasi bok na ci gën ja sel way sel yi mune nit ñi wax ji ñi wax ci yow buñ waxé ni mune ah koku day ku bax la koku ku sel la koku ku labir la koku ku mel nangam la yu demé nangam nit ñi wax ñu bax joju nit ñi wax diko wax ci yow mune lolu bu mu la wax bu ca waru bu ca sukkandiku lu nit ñi wax ci yow lu mëna wax ci yow ya gëna xam sa bop bali insanu ala nafsihi basira bu fekke liñ wax ci yow deug la santal yalla sun borom tabaraka taala te jema jefe lola bu fekente ne liñ wax ci yow nekul ci yow dang koy feñal ci kaw tolo lu nekul ci bir ci yow
rusal sa borom tabaaraku ta'ala nga jiyam ko def ci sa bop nak motax mu ne wala yaghruku bum la war maqalu nas waxi nit ñi nan ki dafa manam ku bax la ku sel la ku yidam non ku yaru la des mu lol bum la war ya ya gëna xam sa bop waye la yaghurannaka bum la war ma huna samad lafasun borom ma la nga xane sataruhu sut ma huna samad lafasun borom mi nga xane mom lañ jublu ci aaja nga xane sataruhu sutral na lako fi ka ciow min al qubhi ci ay mbon mbon abadan faaw manam sun borom tabaaraku ta'ala manon na ne mureet sa ayib ci kanam nit ñi ni ko becc ci nit ñi nit ñi diko gis ndax kenn ko fi gis yalla ko sutural ku fi yalla suturalul won nit ñi ni ñuy dawe ay dem al non la nit ñi dawe waye na sutural gi la yalla sutural be nit ñi gisunu la so waxe rek lañ gis so waxe rafet na yalla sun borom mur la na sutural la aw li ngay xalaat ak li ngay def ci laqtu nit ñi diko def ak li ngay yoreme nonu loolu yalla sun borom mur ko beti nit ñi ba gisunu ko mu no ngal la waye mu sutural gi la sun borom tabaraku ta'ala sutural itam loolu bu ca waru ba japp ne li nit ñi japp ci yow mo nek non waaw waaw bul waru ba japp ne li nit ñi yaakar ci yow mo nek dedet wala yaghurraka bum la war itam maqalatuhum seeni wax ñom nit ñi fi ka ci yow bila ilmin julud xam xam wa tabjilum ak seenu magal nit ñi li ñi wax ci yow te xamuñu ko ak magal giñ lay magal japp ne yow ku toll nangam nga ko ag ben dayari nga ben ñi ngi lay magal ngir fogg nañ ci yow ak xam xam wala yaang koy feñal wala ñi ngi lay magal ngir yaangi am mandargam ku ragal yalla wala magal giñ lay magal ngir bok gi nga xamne bok nga ko fu bax hein muna lolu bu ca waru de xamal sa bop xamal sa bop wa bo demé ba dal tayé sa ngegenaay ba waxtaan ak ba dal tayé fe wax waaw nit ñi reey tak lo ji ñu def ak liñ may tag ak li ñuy wax te lepp nekkul ci man waaw ndax man duma rus wëlbeuti ku waat jema del waat ci yoonu waye bu fekke li nit ñi wax yaa ngi ci sukkandiku jema corriger sa bop ah mu ne lolu waru na lay jural ëlëk dedet nit ki da ngay corriger sa bop bu ñew diké tag la wax la lu baax bo demé ba wëet xalaatal sa bop nak yi jangataat sa bop wa ndax nit ñi li ñuy wax ci man ndax ma nga ci wala nekkuma ci wala yaghurruka bum la war madal asmani diru jamono maji'uhum dikki gi ñi dik la ka ñel la ñom nit ñi minal buldani tukke ci reew yi li talabul hilmi ben dañuy ñew ngir takku ci yow xam xam wala tabarruki wala dañuy ñew di ngir di barkel ci ci yow wala ziyarati wala dañuy ñew ngir di le ziyarati li khawfal mahlaki ngir ragal ay alkane li annahum ngir nako ñom lam ya'rifu xamuñu ma batana li nga xamne biro na fi ka ci yow min al aybi ci ayb wala ma alana waxu xamuñ li nga xamne beral na mo ne itam nit ñi dik gi ñi dik ci yow def ay mbolo kenn ku nek ñew ak la ko fa andi ñi dañuy ñew ngir di sakku ci xam xam ngir xam xam bu bari bi la yalla defal ñi dañuy ñew ngir di barkelu ci yow ngir yaakar nañ ci yow ak mbax ñi dañuy ñew di la siyar ngir bëgg nga ñaanal leen ngir seen aduna jakk ñi febar bu nek ci ñom ñi ñakare aduna ila mënon yépp mbolo mi dal lay raj lo lool itam bu tax mu wor la da nga bu mbolo mi démé ba nga wét kessé yow itam corrigerel sa bop sun borom xam nga su xam nga sun borom xamna waaw corrigerel sa bop bu fekké tane li nit ñi yaakar ci yow mi ngi ci gor gor lu sa xam sax bu fekké loolu nek ci jéemala jubantiku waaw jéemala jubantiku ndax nit ñi kat xamuñu li nek ci yow ci biir yalla rek ko xam yaak sa borom xam nga xamuñu li nga bëre sax xamuñu ko dañuy fokk ci yow di japp ci yow di def rek yoy yep corriger sa bop jankata ngat mu ne wala yaghurruka bum la war batay bi rabbika ci sa borom al karimi yalla mi aji tedd karamuhu tedd ngam ji wa kawnuhu ak nekam baran di aji bax haliman di aji lawet yalla sun borom tabaaraku ta'ala waxon na la ko legi ci kanam sutural gim la sutural ak mur gim la mur manona na bo xalaté bakkar rek mu dal nako gay ci kanam nit ñi jang ah wa nek ki mom liñu wax lepp nek ni la mel waye lool lepp sun borom mur nako sutural la yeureum la lewet ci sa kanam han loolu bu mu la war de da ngay corriger sa bop bo ki kon wastahi da ngay rus min nazar rabbika ci xolam sa borom al alim yalla mi aji xam ndax fa adamul haya'i ñaka yaras shimatul la'imi jukkay aji tekke di la yo yalla xamna han xam nga yalla xamna
nit ñi ñew guddé ak bëccëg yi dama non té yow jëmoto tagat sa bop ah jëma jubbanti ko jaar ci yoon wa na lolu nit ki da wara rus boromam de di yaras boromam ndax bo yarasul rek ko tekke di ngay do kon faji tahidan da ngay farlu wasiq da ngay degeer lo bi fadlihi ci mbaxu sun borom waye la bil lasi di ci ngi la xana tasha yang koy jëf yow sa borom wa taqi na nga ragal iyahu mom yalla sun borom tabaraka taala kon da ngay farlu jaar ci yoon wa lim la sant nga diko def te wolu nak ni ngeneelul sun borom tabaraka taala dana ma gindi dana ma xetli wa di ci gene na man samay jaamu yi ak sama jëf yi may jëf moma mëna xétali waye ngeenelu sun borom ak mbaxu sun borom rek moma mëna tek ci yoon wal himma may yitte yep wala wasrif anha nang ko wolbati ñom himma yitte yep len haqi sa yitte yep nang ko jëmele ci sun borom tabaaraku ta'ala subhanahu wa ta'ala salam la taltafit bul gesu len xalx ñeel bindé fi isil basiratu ndax batub xol kamislil basari mo bëd yi ngay gisee ñoyam yamnahu hadana len téré ñom batub xol ka darratin lu melne tepp suuf min al anwar ci ay leer min al nazar ci xol ndax beut bi nga xamne mom ngay gisse moy beuti zahir bu ci sepp suuf duggé rek nga la bo fatto rek duto meuna xol da ngay fexé takaliko ba dindi lola hein naka non la itam beutup xol moy beuti xol moy al basira mom itam lanen lu ci tok ludut yalla rek day fatto lanen lu ci tok ludut yalla rek day fatto motax mo ne fa kullu tari'in lepp lo xamne ajratu la min al adyar te bokut ak yalla manam bokut ak yalla mbir yalla mi ngi ñew ci xol lanen lu dut yalla ak lu aji ci yalla bu toxé ci xol rek noni beut di fatto bu ci fep suuf toxé non la xol beut basira di fatto wa motax mo ne fa kullu tari'in lepp li aji rasul min al adyar te bokut ak yalla fil xal bi ci xol manihun aji téré la xol bobé min al anwar ci ay leer wa day téré xol ba bam meuna jariño leer ya kon nit ki dafa war di xol xol bi lepp lo xamne mi ngi tok ci xol bi rek nakoy seg ndax xol bu ci dara toké te gawut genné ko ci bu yagge la ci am place te ba amé place ba sax ci ba am ci ay reen ah dindi ko du yomb de kon li nga la doon wax ci woru ah mune waye nak woru lu jafé jafé la ndax woru dana la diké ci anam gu nek nit ki man na woro ci anam gu nek ci jaamu gi ci deddu gi ci sammu gi ci xam xam bi ci lepp lu mu ci man di doon rek woro man na ca nek motax mo ne suma salamatu top mucc min al ghururi ci woro min as'ab al asya'i bok na ci gën ja jafé ay yasir duhur ci jamono mucc ci woro lu jafé la li annahu ngir nako woro yakunu dana nek bil ilmi ci xam xam kama yakunu ni ka muy nek bil jahli ci ak reer bi xawli al ulama ci waxi borom xam xam nit ki man na woro ci xam xamam bu bari dan la wax nit ki nan lay woro ci ab xam xamam waye nit ki itam man na woro ci ak reeram ci ak ñaka xamam man na ci woro mo wax na nit ki nan lay woro ci ab xam xamam nit ki naka lay woro ci ab xam xamam mune fa rubbama gharra barana mu wor al fata cem ci al ulum ab xam xam bu bari wal juda wala tabgim tab manam di joxe alalam wal jihad ak jihad gimi jihad ci yoonu yalla nan la cey woro mune ah is ngir yeroma dana sakku bi hilmihi ci xam xamam ba al kaseera bay aji bari an yuqala moy bu defe waxna fulanun diw mi dal alimun aji xamla ala kawena arijal gorni mune nim cey woro moy bu bari ab xam xam limi jublu ci xam xam bi dal moy ñina diw de mo fi ab xam xam diw de mo fi raw diw de koko takkalel ku ne moko raw mom dal lolou la jubbe ci xam xam ba diw mo fi raw diw mo upp xam xam diw nangam lolou la jubbe ci xam xam ba so ga defé waye kusuru ma ngay baril al akhbar ay khibar rek wari waye ak netli min qabl an yisala ñeekal ñi diko laaj bil hikaya ci netli so ga defé foko fek rek ma nga nan xala neen nangam hadith sangam yi dama non boko laaje yépp ma ngay netli ay riwayat rek li xane ya dur ma ngay wëndelu baylan ulama ci digënté borom xam xam abadan faaw li yasbaha ngir na jitu aljila masga waye way lu ngir na jot almadal lef ma lim ci jiblu moy dal ma ngay wone ci borom xam xam ngir kum masel jamono ñu ne koko moko raw waye itam ngir ma ag ca lef ma wayak wali yagone ngir na nek mufhiman di aji wedem lo likuli man ñel kep ko xana jaadala dagente nak mom
aw hajahu wala mu layante ak mom fi kulli zaman ci yépp jamono mom da lim djublu ci wër gi mi wër ah ci borom xam xawé moy lim djublu djublu wut ngir jang ngir yalla waye da fay djublu kuñ wax rek kum lay rek yayla wa lay djublu ci xam xam bi kuñ lay kum layal rek yayla mom dal xam xam bi da ko def djess rek ngir wérante rek ngir dagante rek wa ngir dagante rek ngir masala sangam rek mom dal lolou la def xam xam bi mune dedet wa afyad al ulum ngeen ji xam xam lin xolo bi ñeel xol ilm al ubudiyati moy xam xam bu ubudiya war rububi ak xam xam rububi mune xam xam bi gën ci xam xam yi bi ci gëna xam xam bo xam nit ki daf ko sakku ngir ëpplanté ngir rawante ngir raw ak masam waye itam ngir ne kep ko xamne andi na masala mu wéram loola kum xulol yey la ku andi mune la loolu nangam du ci gëna loolu deet mune xam xam bi gën ci xam xam yi moy xam xam bi nga xamne da fay jangal nit ki lan moy al ubudiyya moy yow jam gi nga nek woyof gi nga fay ak torox lu nga tax ak mag gi sun borom tabaraka taala mag wute gi ñen wute yeen ñaar xam xam balay jangal loolu dina soñi ci loolu moy xam xam bi am jari waaw xam xam ba am jari moy xam xam bu mune wa bahduhum ñen ci nit ñi talaaw dang ko gis sacca haa dum borom fardu fi kasratil basli ci bark joxe fit ala tamari ci sax ga rek wa qafduhu ta ak jublu way mbisa ga ci lol an yuqala moy bu def wax na huwa ki dal saqin ku tabela laysa yukhfi dunbu al mala alam mo na barana ño xamne joxe gi ñi joxe ci lañ woro wa joxe gi ñi joxe sen alal ci lañ woro de wa moy da fay jublu ci joxe gi dal ñu ne ah diure mom ko bari alal la diure ku tabela diure du denc alal diure amu pos wayit amul miskina ma ngay lel miskina wal faqira ak way ñak waye do sala ma ngay jox al kabeer mak wasakhir ak gané wa annahu ak naka mom lawlam tidahu hum budu won ak tag yu ko nit ñi tag jox gi mu leen di jox ñu nak ñukay tag budu won ak loola am saka dana japp anhum walif ko maluhu alalam mune tabban tuskara le lo ho ñel na ko ke mune dang koy gis muy joxe rek alal te joxe gi mi joxe kat tag yi ngay tag moy tax muy joxe waye bu la joxon mono fi ta tago ko santo ko ja ah mune nga daali gis mu daali tiye alal mu dut la jox mune koko day tuskara ñel na ko mune wa bahduhum ñen ñi xat xurra waref na len bil jihad ci jihad fayakusara ma ngay barel rek al ghaswa xex ala al hibar ci jam alehim ci ñom nga xana yughiru dana lokki moy attaque alehim ci ñom kay yana la ngir na am fi khaswihi ci khasem ba darajatan daraja wa malan ak alal wayadahi ma ngay wote ihla ak kalimatillahi kawel batu yalla ba wa khasluhu ta jublu wayam intisaru sitin moy tasarok daraja la si wahu der lut lol wayarjahu dana delu min tuuke ci xare ba sakaleen di aji dis bi zunubin andake bakar yo xana tasaxu dana xajo jeysu ho sol xarem ba jamihen mbolim sen wa ayub ak ayib mune amna ño xamne ci lañ woro nak moy ci jihad lañ woro ñi ngay dal di dal ci kaw attaquer jami yalla yi rek bi lok rek bu ñu xé ñu ne dañuy jihad ñi ay ahlul bidaa lañ dañ leena wara yaram ne yaram na mi ngay attaquer di ray rek salam djublu ci alal bagat moy am ja dara ja alal dong bo waxe nak mune dama beug kawel batub yalla sun borom tabaraka taala te lim ci djublu moy am dara ja ci tasarak lu djublu mune bo xare ba nopi nak mune ba xare ba jeexna dana ci jele bakar yo xamne lu soldaram ye tol rek bakaram dana tol non ndax dana ci ray kum wurta ray ak yenen ak yenen ye ci aju wal iyas billah motax mune woru lu jafé mucc la man na ñew ci anam gu nek ñen ñi luñu woro mune wa bahduhum ñen ñi woro nañ bi hajji baytullah ci aji makka ci lañ woro rabu khur rawres na len bi hajji baytullah ci aji neegu bi yalla ba wa huwa tamam za ghayru intibahi diit muy borom ak yew yegu ko sax mom dal aji makka ci la woro bi axti ci jël malil muslimina alali julit ni aljai al gi nga xamne da fay dikke min salatin tuke ci buri zawi i'tida yi nga xamne dañu woro mu jeggi dayo lañ taraahu dang ko gis sa takaruru muy borom ak bamtu asah ye jox dox ila abwaabihim jamta buri keri buri yoye talibin muy aji sakku zaadin yobal jazula bob barina han way yatazawadu muy nga yobulu ila baytul haram jëm ci neegub yalla ba fi haajihi ci ajam nga zaako goge bil mali ci alal al haram bu alam warabama yafatuhu barana mu fat ko sox li taxab ngir ciona fardun farata fasara mu mujji ma ilan di jengalen atami jëm ci al kadis wa haythuma raja hasabu delu sen nak yaftahu yafkharu ma ngay ndamo bihi ci mom adam goge mo adjo alal khuruni ci masga de nga ko ci jenn ga jenn la ko wala di wax
aljalisina ñi dama jekki intabihi na nga yew wayahtibanna ma ngay njort kasratal ataya bari ay may gadan alak tawala yahidu laqziwara la ya ndari ay musiba walaysa yadri taxamul ni annahu naka mom law jalasa bu togon rek muallaqal qalbi di aj xolam ta yalla sun borom tabaraka taala la kan dana nek anfasa di gëna gagnor mune bok na ci nit ñi am nañ ño xamne liñ woro mune liñ woro de ñi nga woro ci aji makka dem makka ka ñew rek ci lañ aju dem ci bur yi niti aduna yi ñi nga xamne dañuy salfañe diine ñi dem ñu leen di may ay be makka di leen di may pass di leen di may nangam pass bobé nak ak ñi nga xamne julit bur yi kat ñi ngi ko jël ci alali julit ñi lañ ko nango rek seen impoyek yene ñu dem non rek ñu koy may be nga xamne bis bu nek at mu nek man na dem ñaari dana dem ben yeen at mu nek dana dem foko fek ma ngay bagante ci bur yi rek ci niti aduna yi nga xamne dañuy jeng dañuy jalgati diine su ko defé aj goje muy aj makka nak alal jëm ci yobbu la alal ju haram la waaw man na am sax de bu démé ba aj makka bu démé fofu farata man nako fa faat ta dañuy wax ni aj makka bo xamé né lér nga ni yimi dang fa faat farata aj go warul fekké tane lér nga ni li ngay aj dang fa faat julli aj go wacc na la way nak mom dang ko gis ngal ay lay won mo lim bëgg dal moy ñëna diw aji na rek alaji wala ajratu rek mom la ci bu su ko defé nak baranam bu démé ba makka ab cion dana tax farala aj ko farata faat ko fa sax mu né koko day kon alkané ñël nako bu añé ba ñëw nak ma ngay pokerew ci ñe togon waaw ñangay pokerew ñangay samba mbayan waaw ma nga bass bu reuy ñanga ray nak alaji nangam mu né légui dal aji dañ ko def pokerew mom mu japp né mom mi aji ba dik mo gën ñi aji wut muy japp né bari na fa ay may te bu ëlëgé kat du fa am dara ay musiba rek la fay jël wal iyaaz billah mono mom mi bu fekkonté né manam bu japp manam bu taxamul né mom bu togon rek xamné né mom amut lum ajé amut pass waye mu tok jël xolam bëpp aj ko makka rek di ñaan yalla sun borom tabaaraku ta'ala mu may ko alal ju lew ju mëna ajé waye di ñaan sun borom tabaaraku ta'ala mu foot xolam nga xamné bu démé lepp yalla lay doon bu ca junjé dara yi doom aadama du ca ngistal du ca def dara mu na xana xamone bu wa lol sax mo gën ci mom mu aji ngir wut ci aw tour mu ne kon gis nga woro ni mu jafé ci jamono ju nek su ko defé kon dañuy yam fofu rek ndax baña guddal buñu dikaté tamul wat fofu inshallah wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.